bismillahi rahmaani rahim xaaloo safihun xasida googu lan waxoon ba mu àgg di wax ni nit ñi dañuy wax ni dama nitoo diku ngir ñàkk gu ma ñàkk a xool seeni mbir ak moytu gu may moytu ñuy moy ak féetale gi ma féetale sama lépp ci yàlla tabaraka wa taala bu neexee ak bu naqaree te gëstuwuma kenn ak sopp gi ma sopp sama borom mi ma bind ak ñàkk gi may ñàkk jàmbat sama lor kenn ku dul moom ak ñàkk gi ma ñàkk ragal ku dul moom te duma yaakaar ku dul moom mi dogal ak jël gi ma jël wirdu ci Cheikh Sidiya radiyallahu taala anhu mi kilifa ci diine mani leen bàyyi leen ma te bu leen ma yedd ndax man amuma senn soxla sudul jaamu yàlla tabaraka wa taala bu ma demee ba dugg ci biir suuf si ñaari malaaka yi dikkal ma amuma kenn ku may weeru kudul yàlla tabaraka wa taala bu ma demee ba Asrail alayhi salaam di rocc sama ruu amuma kenn ku may dimbale kudul saa boroom bu nu demee ba dekki ba sunu boroom di ñu dajale fi benn bërëb amuma benn buur bu dul moom bu may yërëm moom mi ndeefi bu ma amee lor wala ma tawat amuma kenn ku may xettali kudul moom bu ngeen ne dama nitoodiku ngir jël gi ma jël werdu ci Cheikh Sidiya mi sëriñu ñi nekk ci taax yi ak àll bi ni ngeen xam ni duma nekk nit ni ngeen ko nekke te lépp dana masa leer ci ab bis maa ngi sant ndegam sama nitoodiku moo di saxal werdu ak sikkar yi ak xalaat yi baneen dog bi mu waxoon mi ngi nii dañu xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini تعوز دوائز تغني كل ما حين فقلت حسبي ربي واكتفيت به ولست راضي غير العلم والدين ولست أرجو ولا أخشى سوى ملكي لأنه جل يغنيني وينجيني أني أفوض أحوالي لمن عجزوا عن حال أنفسهم عجز المساكين أو كيف يبحثني حب الحطام إلى جوار من دورهم روض الشياطين إن كنت ذا عزن أو كنت ذا وتر دعوت ذا العين قبل الراء والشين وهو المعين الذي لا شيء يعجزه وهو المكون ما شاء أي تكوين إن شاء تعجيل أمر كان ذا عجل أو شاء تأجيله يبطأ إلى حين يا من يلوم فلا تكثر ودع عسلي لست من فقدة الدنيا بمحسود إن كان عيبي زؤد في حطامهم فذاك عيب نفيس laysa yuxsini da ciy wax ni nit ñi nee nañu ma demal ci buti buur yi kon da nga am lu bari ci alal ju lay taxa woomal waxtu nekk mani leen saa borom doy na ma te doyloo naa ko gërëmuma ludul xam-xam ak diine ragaluma kenn yaakaaruma kenn kudul saa borom mi may musal di ma may man nan lay jële samay mbir di ko bàyyeeg ñoo xam ni seeni mbiri bopp da leen ticc bañu mel ni ay miskin man nan la ma bëgg alali adduna di yóbboo ci dëkkaaleeg ñi nga xam ni seeni kër ñooy dëri seytaane yi bu ma jàqee wala ma am xaajo damay woo borom aras mi nga xam ni moo may dimbale te dara tewu ko lépp lu mu bëgg a amal ko lépp lu mu bëgg mu gaaw day gaaw lépp lu mu bëgg mu yeex faaw mu yeex yow mi may yedd bul bari say wax baye boo bàyyi ko ndax jàquma ci ñàkk adduna bu fekkee sama ayib mooy dëddu adduna ak poñin mi loolu ayib ju yëkkatiku la te duma gàcceel way juramu jigéen moom ma nga saalum ca Poroxaan jamono yi Sëriñ Moor nekkee foofee la làqu woon radiyallahu taala anhuma mu andi ab dog ci ay mbiram ginnaaw bi Sëriñ Maam Moor làqoo radiyallahu taala anhu sëriñ bi ci jamono yi Sëriñ Maam Moor radiyallahu taala anhu daawul def lenn lu dul topp ci moom mel ni am néew bu ñuy sang bi Sëriñ Moor radiyallahu taala anhu làqoo am na lu mat at ak tuuti ca loolee mu nekkoon ñi mu àndal itam dañu doon jàng képp moomin mu daan jàngale képp waaye bari woon na lool lu mu daan yër xam-xami niti yàlla yi
bëgg lool wéet ngir jaamu yàlla tabaaraka wa taala ak sori ludul moom ak di dox ni ko niti yàlla yi daan defe di wax seeni wax ak a génne maanaa yu sew ba mujj hitteem kawe lool ba muy woote ndànk ci melaw wi mu nekk ba mu demee ba mu gën a yokk la leeral li mu bëgg woo ñépp ci hitteem dajale ñépp ni leen képp ku fi ñëwoon ngir xamlu seetal noo def wala nga del fu la neex ku bëgg li nu bëgg nag nay dox ci sunu doxiin tey diglu sunuy ndigal ba mu waxee lii daa di dellu ca biir wax ji waral ñépp jaaxle di baj ci seeni xol am ñuy dem am ñuy toog am ñuy tere seeni xarit ñu dem ak ñuy tere seeni xarit ñu toog sëriñ bi moom waxul dara dëgërloo ci li mu nekk amul genn dengi ba mujj ña ëpp dem ñu néew toog sëriñ bi nag teel naa tàmbuli taalif ci dunduk sëriñ Mor radiyallahu taala anhu daana taalif ci xam-xami diine yi wayoon na ummul barahin bu As-Sanusi radiyallahu taala anhu tudde ko Mawaahibul Xuddoos sëriñ Mor radiyallahu taala anhu nangu ko lool ba moom la doon jàngalee bàyyi wesar wa mas na maa dégg ci sëriñ bi mu naan sëriñ Mor radiyallahu taala anhu jàngal na way woowu ñaari doomam sëriñ Cheikh Coro te moo di as-Sayyidu Muhammadul Xalifa ak sëriñ Afiyatu te moo di Ahmadul Muxtaar ba tey wayoon na téereb al imaamul Xasaaliyu radiyallahu taala anhu bi ñuy wax Bidaayatul Hidaaya tudde ko Mulayinu Sudóor ci atum Shaadadin muy 1286 ci gàddaa gi ginnaaw ba la ko gàttal tudde ko Munawiru Sudur ak Jësbatu Sixaar moom it way na ko ak Jawharu Nafis bi nga xam ni weesaru Abdurrahman al Axdariyu la ci doon way ak yeneen bi nga xamee ni ñooñu mu àndal dëggu nañu ci ànd ak moom ci loolu mu wax la jóge ca njàngam kese di leen yar di leen yéege lii nag mën naa nekk ndigal lu bàyyi ko ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama am na sax ci sunu sëriñ yi ku wér ku ma wax ni sëriñ bi moo ko wax ni yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama moo mani deel yar say àndandoo ci hitte te bu leen yar ci njàngum kese ànd ak yi muy faral di leeral ci ay mbindam mel ni lii mu wax wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaxin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bidda'i tabshiruhu xadimahu bi fasda'i amarahu salla alayhi llahu fil aali wassahabi wa man walaahu bi an yu'allima al-muridina wa man yaqbalu minhu nusha min ahli zaman wa annahu awsalahu an tahliya li rabbihi mubashiran bi tahliya bokk na ci kiimaani yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama bégal gi mu bégal ci fasda te moo di fasda bi ma tuumaru wa arid an musrikin yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam sunu boroom da koo digaloon muy woote di ko nëbbu ginnaaw ba mu digal ko mu béral ko maanaam loolu nag ci sëriñ bi xaada lahu allahu maxtaar lahu moo di bi mu matee ci xam-xam yi ak xikkam yi ak leer yi ak mbóot yi ba am kàttanuk mën a yan wilaaya gu magga mën a doon yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka ci mataluk sunu boroom la ko digal muy béral tey woo mbindeef yi muy ngir ñuy wéeru ci moom tey topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem moo tax mu ni naza man yafalu ma yushal ulum wa yumna haliya bi kawnihi al alim
حفظت ما سين عن الدفاتر فلا تكن عن خدمتي بفاتر أعطاني المعطي بجاه المصطفى صلى عليه بسلام اصطفى بركة القرآن والعلوم وخاد يمنها إلى تعليم إلى تواليف يقود الله أسرار لا إله إلا الله نزلي وليس مني ينزع وإنني به حما ومزع ذلك فضل الله يؤتيه الذي يشاءه وخال لي خص باللسي sunu borom digal na ma leeral ni aw wéeru waay laa tey kaaraange képp ku bëgg aw yiw ci àdduna wala ëllëg wéerul ci man sunu borom bi def lu ko neex rocci na barkeb xam-xam yi jox ma leen wattu naa loo xam ni nekkul ci ay téere kon bul tàyyeel ci liggéeyal ma sunu borom jox na ma ci barkeb yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka sunu borom jox na ma barkeb alquran ak xam-xam yi def leen ci sama njàngale sunu borom day wommat mooti la ilaha illallah di leen andi ci samay taalif batay mooni faaza muridun lam yamal minni bima bihi ya'uzu khayra manni faaza muridun khadahu allah ila ta'alluqin biya wa ya'zabil ila faaza muridun لا سبي بما يفوق ما ظنه بالله جاري رفيق كل مريد بي يلوذ يسعد وإنه من الأذى مبعد لكل من بيتعلق النجاح من كدر الدنيا وفي يوم النجاح bépp murid boo xam ni yokkatul ci man dana am ngeen gi xéewal bépp murid bu yàlla tabaaraka wa taala andi ci man te xana te dana am xéewal bépp murid bu wéeru ci man dana am lu kawe njottam ci yàlla mi sama dëkkandoo bépp murid bu wéeru ci man dana texe dana sori lor képp ku aju ci man am na ak mucc ci nëxi àdduna ak bis bu mujj ba ba tey nee na mbooleem jinne yi nekk ci jamonoom ci moom lañu aju bi ta'allaqa allasina aslamu min jinni asri doona man la muslimu ba tey nee na képp ku ko dëddu ginnaaw ba mu ajoo ci moom dana am tuskare waylun liman anni tawalla mudbira ba'da al iradati wa anni sabara ba tey leeral na lan moo di ak murid ak li mu war a bëgg ni addul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada ثم رجوعه إلى المعتاد قبل وصوله كالارتداد إذ المريد لا يريد أبدا غض الرحمن حيث خسد دق دق أن مريد ci ni ko sang ya waxe modi murid bi bàyyi lamu nekkoon ci aada bu delloo ca lamu aada woo njëkk muy yegg day mel ni ak tubbi ndax ab murid waru la bëgg lu dul ngërëmul sunu borom ak tubbi mooy ku murtar rek ba tey leeral na melaw murid ak njariñul ànd ak ñi yegg ci yàlla tabaraka wa taala ni wasful muridi tarkuhul irada li wacci man yaf'alu ma arada man lam yurid shay'an siwa ridahu yasil lahu wa khayrahu awlahu faman ta'allaqa biwasilin wasal wa man ta'allaqa bihaksihin fasal wa kullu man lam yata'addab zamana على يد شيخ فيلقى محنا لأن من عدم شيخا مرشدا فشيخه الشيطان حيث خسدا فالشيخ لا يخالف المشفع فمن نهى أمر المربي انتفعا فحيثما أمرك المربي فامتثل الأمر تسل للرب وحيثما نهاك عن شيء فلا تمل له وعن ردا لا تغفلا ملو مريد modi baña amu bëgg ci lenn ngir jëmmi yàlla tabaraka wa taala mi def lu ko neex képp ku bëggul lenn lu dul boroomam dana yegg ci moom te dana ko may aw yiw képp ku aju ci sëriñ bu yegg ci yàlla dana yegg ci yàlla tabaraka wa taala ku aju ci sëriñ bu yeggul képp ku jaarul ci ab sëriñ mu yar ko dana ami coona ndax ku amul ab sëriñ saytaane mooy doon ab sëriñam fu mu mën a jublu
ab sëriñ dëgg du wuuteeg yonante bi alayhi salaatu sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam barak ci dara moo tax ku koy topp faaw da nga jariñu saa su la sëriñ bu mel noo nii digalee topp ko kon da nga yegg ci yàlla tabaraka wa taala lépp lu mu la tere bu ca jëm mukk te bul sàggane ngërëm ba tey leeral na ni murid bu dëggal am na melo yoo xam ni bu leen boole may wépp yiw daa di ni sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nasamtuha xawfa ixtiraar الصدق في محبة الشيخ أبد ثم امتثال أمره حيث ورد وترك الاعتراض مطلقا ولو ببات عليه فيما قد رووا وما هو سلب الاختيار لحسن ظنه بلا إنكار فكل من جمع هذه الصفات من المريدين فيدرك الثقات ملاي مريد بو دغال مات نانيو ñent ma leen boole fi ngir ragal ak waru ba ca jiitu moo di dëggu ci sopp ab sëriñam ak topp ndigalam bañ koo diingat doonte ci xolam la bañ a an amuk tànn ngir rafet njort ci moom képp ku boole melo yi ci muridi dana jot ca ñañ dëgër lu wax ba tey mu leeral ni am na juróom benn yoo xam ni ay kiiraay lañu ci am murid yu mu war a dog malaaka yi itam alayhimu salaam dañuy jooy ngir yërëm murid bu bari ak lekk daa di ni walil xijaabi sittatun min al usul wa qad'uha haqqun liman raamaru usul qul kasratul akli wa kasratul sharab summa mulaqatul baraya bistihab wa kasratul kalami kasratul manam wa ghaflatun an dhikri rabbina salam فانظره في جواد المعاني ولشيخنا المحظم التيجاني قد أخبروا أن ملائكة الجليل تبكي على المريد إن كان أقول لرحمة عليه فانظر ساك في تاليف شي عوارف المعارف أمنا جروم بيان يو خامني أي كيراي لانيو كيف كو بغا ييغ فاو مو دوغ لين با ca jiitu modi bërig lekk ak bërig naan ak bëri jaxasoo ak bëri wax ak bëri nelaw ak sàggan ci tudd yàlla tabarak wa taala lii mi ngi ci jawahirul maani bu cheikh ahmad tijaani radiyallahu taala anhu nee nañu malaakay sunu borom yi alayhimu salaam dañuy jooy ngir yërëm murid bu bëri ak lekk lii borom awaariful maarifi andi na ko ba tey leeral na ni am murid day doon doomi waxtoom te moo di sàmmonteeg waxtu wi mu toll daadi ni fa saadixul muridi man yanqalibu bi xukmi waqtihi wala yartaxibu amaamahu waqtan fa inna zaaka yamnahu min islaahi ma hunaka faltanzuru fi junnati lmuridi li cheikhina alxalifati rachid murid dëgg moo di ki nga xam ni day sàmmonteeg waxtu wi mu toll waaye du fuglu waxta wa ca kanamam di ko bàyyi xel ndax loolu da koy tere yéwénal li mu toll xoolal loolu ci junnatul murid ak yeneen yu bari lool yu mel noonu yuy leeral ay mbiram ak mbiri ay murid tam yoo xam ni bu ma leen toppoon dana andi luy not xel yi te kon dina génn ci lii ma taxoon a jub nga xam ni ak toq la ci géeju xamle ko nanu andi fii loo xam ni moo ko bind di ci bégal ñi aju ci moom ànd ak leeral lenn ci mbooti tukkeem ba ngir dolli leen ak xemmeem ak sawarloo leen nee na xamal ni ñi aju ci man budul woon ak aju gi ñu aju ci man danañu tàbbi sawara bu ñu faatoo doonte ab diggante lay doon doora tàbbi àjjana jamuy dig ña ko ragal sababu sama tukki bu sori bii moo di sunu borom ba mu bindu yaram yi daa bëggoon ma nekk kuy ràmm mboolem samay taalube dox sama digg ak nasaraan yi def ci seeni xol ragal ma ñu def ci man lañu def ngir ma bañ a nuru dara ci ak nasaraan ndax bu ma jëmoon ci ak nasaraan dara tàbbi sawara yal nañu ci sunu borom musal
waaye sunu boroom musal na ma ci sawara ak lépp lu mu gërëmul ci man ci darajay yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. ba tey am na laa biir gu mu jëmale ci mbooleem murid yi mi ngi nii. maa ngi nuyu mbooleem murid yu góor yi ak yu jigéen yi nuyoo bu teey bu leen di musal ci mbooleem saytaane yi fetteerlu yu góor yi ak yu jigéen yi di leen tàbbal ci ak mucc ak jàmm ci adduna ak alaxira ci daraje yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama wa baraka. ginnaaw loolu digal naa képp ku aju ci man ngir jëmmi yàlla tabaraka wa taala mu jàng pas-pas yi ak tawxiid ak attey laab ak julli ak koor ak yeneen yi war mag. man nag gàddul naa leen loolu waaye ci ay téere laa leen di def yoo xam ni lépp danañ ci nekk ngir jëmmi yàlla tabaraka wa taala. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ba tey am na tontu lu mu doon tontu kenn ci murid yi mu doon mbégte lool ci moom. dani ko sa bataaxal yegsi na fi man yow murid bu dëggal bi na nga wóolu ni bokku nga ci ñi am kóolute fa ñuy gise lañuy ragal ak bu sagru di génn ak boo nekkee ci sa bàmmeel. na la wóor ni ñaari malaaka yi laaj xam nañu sab sëriñ te xam googu ñu ko xam ci lañuy doylu ba duñ la laaj.